alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa ashaabihi ahlillahi wa taabiin wa taabiina lahum bi ihsaanin ila yawmi liqaaillah wa radiyallahu an cheikhina ahmad ibni muhammad attijaani xaatimi awliyaillah wa radiyallahu an saaxibi faydatihi wa an waarisi sirrihi al aarif billahi mawlana cheikh alislaam alxaaji ibrahima ñas rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli yaa himmata cheikh uxdiri lana bi hada almaxdar waltatafi bi nadratin tati lana bi zafar almadada almadada yaa cheikhi wa murshidana fanzur ilayna bi imdaadin fi zal xiini amma baadu mbokk yi seetaan faydu bi tv ak alif média tv ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci jëmmam beneen yoon di ñëw ak yéen ci beneen numéro ci émission bi ñu dippee seen diine tey nag mawduu bi ñu leen andil mooy gëñ comme nuñ koy xamee moo xam ngëñal fase la moo xam waxtaan di gëñ la moo xam dangay jaay di gëñ moo xam danga mer di gëñ dénga moo xam danga kontaan di gëñ waaye gëñ daal dénga bi shakli na am moom lañ indi mu nekk temu tay bi parce que dafa nekk mbir moo xam ne seetlu nañ ne dañ ko oyofal lool tamu dénga diis lool bu génnee ci làmmiñu doomu aadama bi dénga rawatina jullit bi ngëñ nag man ni ma koy tekkee mooy teg sa yàlla teg yàlla déng ci diggante ki nga xam ne moom moo tax ngay gëñ wala nga indi yàlla ne moom mooy sa seede ci mbir mi nga xam ne moom mooy tax ngay gëñ mi ngi mel ni yàlla wax na leen iza tadayantum bi daynin bu ngeen di leblante na ngeen ko bind nangam ak nangam seede yooyu ngay indi yow soo gëñee rek mooy dans les normes wax nga nit ki ne ko lii may jëflante ak yow nii kat yàlla moo ci sama seede kon xam nga ne yàlla lépp lu xew yëg na ko xataa ko bu wadd xam na ko nga jël ko toll ni yàlla nag ne moom nga teg mu nekk sa seede xataa dama koy faral di wax tey boo jëloon sa nijaay man par exemple wala ma jël sama pap dugg ci mel ni mbir comme ni koy nit ñi di defee dem bëgg dara ci nit ki ne ko paa bi moo ma yónni wala bëgg dara ci nit ki ne ko sama nijaay moo ma yónni te loolu nekkul dëgg nga xam ne yow ki nga teg sa digganteeg nit ki pour mu nangul la li ngay wut dégg nga personne morale la boo xam ne kenn xamu ko ci ay caaxaan kenn xamu ko ci lenn kooku soo ko fenelee gis nga ni muy rëyee ak ni muy génnee ci yow xataa boo xamee ne dafa continuer di masla ak yow day fekk na mu génn ci yow rawatina nag nga jël dégg nga ki nga xam ne moom rek a màgg mu yàlla nga teg ko sa diggante ak nit ko wane ne kii moom mooy sa seede jullit bu nit ki gëñee ci yàlla rek daf ko war a gëñ daf ko war a gëm nit bu gëñee ci yàlla rek ne aqsim billah yow danga ko war a gëm billaahi danga ko war a gëm wallahi tallaahi wa ma ila dalika min anwaa'il qasami yow danga ko war a gëñ danga ko war a gëm koo xam ne nag ker bu nit ki tegee bu ko tegee seen diggante danga ko war a gëm kooku boo ko jëlee mu war a nekk sa seede li ngay nekk war nga cee dëggu waaye dañuy ñëw ci xeeti ngëñ yi xeeti ngëñ yooyu ñi njëkkee ci gëñ ci yàlla mu am ñett gëñ ci yàlla mu am ñett soo paree gëñ ci lu dul yàlla ñu door ci ñëw waaye gëñ ci yàlla ñett yi moom lañ ci indi mooy gëñ goo xam ne maanaam foo rekk la ci dugal wala waxtaana neex rek nga dugal ko benn la ci am na àtte naa ci ñëw gëñ gi nga xam ne danga ko cee jublu danga ko cee jublu maanaam danga ko dëgëralee li nga nekk pour ñi gëm la
boobu am na àtte naa ci ñëw. ak gëñ gi nga xam ne danga ko def pour après nga wor doomu aadama ji, danga ko def pour naxe. dafa am gëñ goo xam ne danga ko def pour kaf nii rek waxtaan a neex, am gëñ goo xam ne danga nekk ci dëgg mu leer la lii fas nga ko yéena nga def ko. mu am gëñ goo xam ne nag moom danga ko def pour triander pour ñu gëm la, te loolu moom moo gën a bari ci jamono ji ñu nekk. moom la ñuy wax ne moom day alake, bare dañ ko tuddee yaminu laghwi. boobu dañ ne même bu dee dañ ko sib laa isma aleyk, amoo ci bàkkaar, waroo ci kafaara, waroo ci def dara. mooy ngëñ goo xam ne kon dañ da wax na nga ne billaay wala yu mel noonu, ay wallaay bàyyi caaxaane, billaay barke yàlla, comme yi nga xam ne miin nañ ko donte lu rëy la nag. waaye boobu yu bari ci borom xam-xam yi ñi ngi ci tegtaloo aaya ja yaakaar laa yu aaxizukumullahu billaghwi fi aymaanikum, waaye taxul nag mu nekk loo xam ne dégg nga nit ñi dañoo cee war a sukkandiku di gëñ comme ni mu leen neexee te lañuy wax fa suñ ko yéena, wala mujj gi billaahi wallaahi talaay nga jàppee ko ay kaf fekk baat yu diis la. ñu bari nag foofu lañ sukkandiku ne nit ki bu fekkee dafa gëñ ci waxtaan nii rek comme waxtaan comme niñ mii ne billaahi wallaahi talaay balka téere maam yàlla nangam ak nangam, ñay yàlla loolu du la ci jàpp, mën na la cee bañ a mbugal ci aaya ji comme ni ma ko waxee. dégg nga ko laa yu aaxizukumullahu billaghwi fi aymaanikum. boobu mooy gëñ bu njëkk bi, mooy yaminu laghwi. mu am boo xam ne almaqsuuda lañ koy wax, nga xam ne danga ko cee jublu, maanaam gëñ gi yow yaa ko ci jublu. dégg nga gëñ gi yow yaa ko ci jublu. mi ngi mel ni tey ngay jëflante ak doomu aadama bi, mu ne la waatal wala nangam, moo xam da ngay indi kaamil moo tax danga ko ñàkke indi, waaye nga teg yàlla seen diggante ne ko billaahi wallaahi tallaahi nangam dinaa ko def, wala nga lebal ko dégg nga leb ko xaalis ne ko billaahi wallaahi tallaahi samedi jant bi du so mukk te fekkul ne fay naa la sa xaalis, te yow nga dëggu lool ne loolu moom nga fas yéena. loolu beneen gëñ la, boobu matal kóllëre dégg nga moom moo war ci yow, boobu danga war a matal kóllëre. mooy li nga wax ak doomu aadama ji danga ko war a def par force. ñetteelu gëñ bi mooy ngay gëñ ci yàlla tamu leer la ne dangay fen, maanaam yow leer na la dangay fen, li ngay wax du dëgg. ñi wax benn mbir nga ne billaahi wallaahi tallaahi fa la ma fekk, man kay maa ko fekkee, loolu kay lu ma la ci wax jàppal. ñu wax nga ne billaahi man maa fekkee diw bi muy jox diw xaalis, te loolu nee naa la lu bari la, lu baree bari la. wala ngay jaay loolu tim lu yaatu la. wallahi su ma la ko jaayee 2000 francs du ma génn, te yow boo ko jaayee 1500 da nga génn. loolu problème la, mooy gën ci yàlla tamu leer la ne yow waxoo dëgg yow mii di gëñ. dégg nga ko ci bi ma jógee muy bu ñaareel bi mun naa fa dugal ay maanu talaaxi, muy ngëñal fase. ne am jigéen gu def dara nga mer ne dégg nga man bu ko sama jabar defee bu soobee yàlla sin diggante foofa lay yem, wala loolu ku ma ko def ma fasale, amul diggante. gëñ ko nag te bi nga koy wax yaa ngi ko gëm, ker bu la ko sa jabar defee te fasiwoo ko, attention, amaan na booy sëy ak moom tamit nekkoo leen ci charia. moo tax gëñ nekk lu dangereux,
waaw dama ne ngëñal kaf comme ci bu njëkk ba amaana yàlla du la ko jàppee sax waaye moom tamit lu ñu war a moytandiku la. kon bu mujj bi moo nekk noonu wax naa la bu njëkk bi ne la moo boo xam ne da nga ko wax ndax kaf rek ca aaya ba ñëw wax li bi nga xam ne da nga ko ciy jublu mooy da nga fas yéena dëgëralee ko sa ay wax ànd nga am yéene ju mat ne mbir yi da nga ko def loolu beneen la. boobu nag soo munta matal kóllëre ji dégg nga li taxoon nga gëñ da nga war a kaafara te ñu ñëw koy def nit wax la nga ne ko billaay wallaay taay mi ne la xay man gëm naa la. am na ñoo xam ne loo wax rek gëm na am na ñoo xam ne boo gëñeewee sëriñ sax te loolu mooy ci deuxième point bi gën ci yàlla ci lañ nekk ñoom dañuy wax yow comme tudd nga kooku rek man gëm naa la. bu boobaa yow bu la yàlla dimbaloo da nga def lu ñu avis de confiance maanaam nit ki sukkandiku ci gëm gim la gëm pour man koo nax bu boobaa kafaara dafay war ci yow. bu njëkk bi nee naa la bàkkaar warul ci yow bu ñaareel bi nee naa la da nga war a kafaara bu fekkee mataloo li nga def boo xasee gëñ rek pour dëgëralee ko sa wax war na ci yow nga matal kóllëre ji dégg nga ko naa def nangam te gëñ ko da nga ko war a def soo ko defu dafa war ci yow nga kafaara dégg nga kafaara nag leel fukki miskin da ngay leel fukki miskin mooy fukki nit nga jox leen ñi lekk ba suur wala nga jox leen koddaay amaana leel leen moo gën a yomb jox leen koddaay jamono ji wala nga goreel jaam boobu moo ci gën a jafe parce que jamono ji gis jaam jafe na. gëñu ñetteel bi nee naa la mooy bi nga xam ne day alak doomu aadama fenal yàlla ca aaya ba waman azlama mimman iftara ala llahi kaziba wa huwa yud'a ilal islam ba aaya ba jeex wallahu la yahdil xawma zalimin. maanaam gën ci yàlla moom lu ko gën a dangereux amut mooy yow bi ngay gën xam nga ne dangay fen xam nga ne li ngay wax du dëgg dégg nga ko ca Baay radiyallahu anhu bind na ci sax bayt wax ne xazaari min da'wa iftira'in jénga man iftara ala llahi fa huwa haqqan tadulla ala radak mooy woote loo xam ne dangay fen moo xam ci gëñ nga ko def moo xam ci leneen bàyyi ne na loolu moom dafay dégg nga waral sa alkaane door laa wax nag ne fa innal mayna min xurrin qabixun wa nisbatuhu li mawlaana xashaak mu ne la fen moom lu ko gën a bon ci góor amut maanaam bàyyi daanaka daf la wax ne la sa kuy fen rek jaam nga fen ji koy jaam la fa innal mayna min xurrin qabixun wa nisbatuhu li mawlaana xashaak fen ci ab góor ak a bon mu ne rawatina nag li ngay fen nga di koy lay taayalee yàlla moo xam na ngay woote maqaama moo xam leneen baka ca la waxee ne wa kullun yad'u wisaala layla wa layla laa tuqirru lahum bi daak kenn ku nekk naan man la kenn ku nekk di yëkkati sa bopp kenn ku nekk di wax lu la nit ñi fonkee lu la nit ñi yéemee te yow loolu ngay wax sa làmmiñ bi la yem sa jikko melu ko say jëf melu ko yàlla garanti wu la ko dégg nga ko ca la aldee lak wax la fa we lakamal baqaaw dalilu waslin fa tubliza li mawlaana adaako bu xooboo yow mi ko nekkee nga gaaw tuub dem ci yàlla dégg nga ndax yàlla jéggal la. kon ñetteelu gëñ bi moo ngi noonu ma ñëw nag gëñ ci lu dul yàlla wala gëñ ci ku dul yàlla dafa xaraam dégg nga dañ koo tere ak luñ ko fonk-fonk luñ ko bëgg-bëgg luñ ko oyofal mais loolu mën na nekk beneen mawdo parce que léeg-léeg nit ne la dégg nga yonent bi gëñ na ci nangam waaye wala yàlla gëñ na ci wal asri wal layli dégg nga wadduha wa ma ila dalika min suwar al qur'anil lati dégg nga yàlla gëñ na ci yonent bi daana wax walladi nafsi bi yadihi kooku yàlla la ak yeneen nee naa loolu xëy na beneen mawdu la boo xam ne dañ ci ñëw ay maana talaaqi ngëñal fase xëy na beneen mawdu la boo xam ne dañ ci ñëw waaye li ñuy wax daal gëñangoog lu ñu woyofal la waaye lu diis la dégg nga lu ñeme la waaye lu dangereux la ci jullit lu ñu war a moytu la waaye lu yomba def la tarxis ci yomb na lool def ci njombe yomb na lool gëñangoog
bu njëkk ba da nga koo def ngir kaf, bi ci des da nga ko def ngir dëgëralee saay wax ànd ak yéene ju mat ne li tax nga gëñ di nga ko def. soo ko defut da ngaa war a kaafara mooy lan, leelal fukki miskin wala nga woddu leen, dégg nga, wala nga goreel jaam. gëñum ñetteel bi mooy ban, mooy bi nga xam ne da ngay gëñ ci yàlla te waxoo dëgg da ngay fen. boobu yàlla ne na kenn dàqulaa tooñ yow mi ko def, aman azlam, dégg nga, mi man iftara ala llahi al kazib wa huwa daa ilal islaami wallahu laa yahdil qawma zalimina. bu fekkee yow yaa ngi koy def, dégg nga, te ci yàlla nga ko askan, loolu lu bon la. Baay Ñas radiyallahu anhu nee na boo tuubut moom alkaande la, dégg nga ko, parce que tadulla ala radaka, dafay tegtale sa alkaande. moo tax mu wax la ne la ñin moom yàlla rek, fa inna lil muhaymini summa inna ilayhi raji'una. ñin muhaymin mi yàlla moom lañ gëm, moom la ñuy topp, te bu ñuy gëñ ci moom la ñuy gëñ. waaye nag luñ mën a moytu ngañ googu rek ndax respecté yàlla, dégg nga, dañ ko moytandiku. nee naa soo tegee kilifa sa diggante ak nit pour mu gëm la, kilifa lu mu doon kilifa yàlla ko gën a doon kilifa, te ñi nga moytu meram kilifa yi, kon nañ moytu meram yàlla moom mi nga xam ne mooy suñ borom, te moom rek kay kilifa xaqiqatan. yi ñu ngi leen di gërëm di leen di wax ngeen abonné tey partagé, dégg nga, bés cloche yi ba ñëpp mën cee jot. di leen wax ne képp koo xam ne am nga question seetaan vidéo bi, bindal ñi ko ci commentaire yi, incha allah ñi ñëw def ci vidéo, parce que loolu rek moom moo tax a jóg Fayda bi TV, Alif Media TV ak chaîne yi ni mel. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.